asalaamaaleykum mbokk yi tey dañu ñëwaat ci seen jataay bii di jàngat ngir xool loo xam ne dafa xew ci réew mi te nit ñi bàyyiwuñ ci xel ñu andil leen ko nu ngi ko tuddee may la wala jënd lan moo laxasu ci lii nga xam ne mooy ñàkk yi dugg ci réew mi fan yi rawatina ci wàllu koppar nii lañ leen koy indilee benn bi mooy nguur gi ci boppam dañu wax ñaari wax yu waroo ki ci jiitu mooy ki ñu dénk lépp loo xam ne moo yore pàcc ci réew mi ak ndimbal di Abdoulaye Diouf Sarr moom nag dafa def benn genn ciiwal gog ci Twitter la ko def bindoon daan ne Sénégal Chine may na ko 200 junniy ñàkk yoo xam ne ngir dëgëral diggante Chine la ak réew mii nga xam ne moo di réewum Sénégal waaye li ci yéeme moo di dañu toog ab diir rek mu daal di far loola nga xam ne loolu la bindoon loolu indi xel ñaar ci boppu nit ñi waaye yàlla def na laataa mu koy far booba nit ñi nataal nañ ko maanaam capture d'écran nañ ko ba denc ndax lépp loo xam ne nguur gii daf koy def rek daanaka nit ñi di ci bàyyi xel dafay am solo bi mu ko faree nag ñu toog ay fan ginnaaw loolu nga xam ne moom la Abdoulaye Diouf Sarr mi yore paj mi daal di bindoon ñu gis ne nguur gi ci boppam siiwal na ne Sénégal jënd na ci lu toll ci koppar ci 2 milliards virgule 2,2 milliards maanaam tey ci xaalis dafay doon 2 milliards yu teg 400 millions ci wolof yu xaate yi mu day tolloog 2 tam ñareet yu teg 200 tam dareet maanaam 2,2 milliards ci sunu xaalis di tolloog loola nga xam ne moom la Abdoulaye Diouf Sarr waxoon ci ne waa Chine may nañ ñu lu toll ci 200 junniy ñàkk yoo xam ne war na dugg ci Sénégal ci bisu fukki fan ak juróom-ñaar ci février ci atum 2024 waaw li ñuy laaj mooy wax jooju nga xam ne wala wax yooyu nga xam ne wuute na te jóge ci nguur gi ban moo ciy dëgg wareef la nag ndax démocratie yamul rek ci nit ki dem wote déedéet loolu képp du démocratie mooy ki nga teg nga xam lépp loo xam ne daf koy def mu leer naññi ci seen bopp te moom ci seen bopp ñoom ci seen bopp sax dañoo war di ñëw di la leeral ne seen xaalis bii ngeen di dajale muy jóge ci galak di impôt wala muy jóge ci kumbal di taxe fii la jóge nii lañ ko dencee waaye biñ ko soxlaa fii lañ ko dugal te loolu dafa am solo lool ci réew muñ naan réew mu am démocratie rawatina réew moo xam ne réew mu ndóol la Sénégal bokk na ci réew yi gën a ndóol ci àddina si te xamuñu ko bokk na ci réew yi nga xam ne moo gën a tilim ci àddina bi te xamuñu ko bokk na ci réew yi nga xam ne teg nañ ne ñoo gën a yaru te loolu des na ak yu baree bari yoo xam ne mënees naa topp nii di ko lim ba tey jii bu ci nit ñi yeewoo dina doy waar loolu waaw kon laaj bi ñuy laaj mooy lan moo tax Chine réewum Chine ci boppam te njiit la di Xi Jinping may ay ñàkk réew yu bari ba noppi di jaay Sénégal réew yooyu mën nañ cee lim lii nga xam ne moo di Égypte nga xam ne réewum Chine may na ko 200 junniy ñàkk te lay wi nga xam ne moom la ko Chine indee mooy dafa bëgg a rattaxal diggante ñaari réew yi Chine googu noonu may na li nga xam ne mooy réewum Pakistan 200 junniy ñàkk yoo xam ne ngir dëgërale ko seen diggante la Chine googu may na lu toll ci 100 junniy ñàkk réew mii nga xam ne mooy Guinée équatoriale ngir dëgëral li nga xam ne mooy seen diggante Chine moomu may na lu toll ci 200 junniy ñàkk réew mii di Algérie nga xam ne moo raw Sénégal ci wàllu koom lu toll noonu ci ñàkk ngir dëgërale ko seen diggante Chine moomu may na lu toll ci 200 junniy ñàkk réew mii di Zimbabwe ngir dëgërale ko seen diggante ñuy laaj diggante Chine ak Sénégal ni mu ritaxe Sénégal ni mu ubbile waa Chine ak doomi Chine yi réew mi mbéraayu réew mi muy territoire national bi ba nga xam ne lu leen neex def fi nan la mën a mayee ñee ba noppi di jaay Sénégal te waroon a gën a dëgëral lii nga xam ne mooy seen diggante loolu nag li tax ñu koy wax dañ ne olof daf ne kundóbin rey sa maam boo gisee lu ñuul dawal ndax loolu daf fee jotoon a am muy stade bii nga xam ne ni moom la waa Chine defar fii nga xam ne moo nekk ci Pikine ci technopole bi ndax dañ ne woon 2 milliards la ñu ci def waaw kan moo ko ci def loolu ab laaj la ndax du Chine moo jël kopparam def ko ci ba noppi may ko Sénégal ndax loolu lañ doon ruumandaat ak di ko wax ba ñu demee ba stade bi taxaw
dañoo gis ne dañ caa bind ndimbalul Chine jëm ci Sénégal muy don de la Chine au Sénégal. loolu nag tax ñuy samp laaj bii di ci jaajëfal ki nga xam ne mooy Jaali Badiane doon jigéen ju mën góor ndax moom bi nga xamee ne yëf yi am na dafa bind daa di sàkku li nga xam ne mooy benn pétition boo xam ne dugal na ko ci lënd gi sàkku nit ñi ñu dem signé ko mu war koo jébbal ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr mi jiite lépp lu jëm ci wér-gu-yaram ak paj mi ci réew mi jëmale ko itam ci ki nga xam ne mooy njiitu réew mi waaye jëmale ko ci ndaw yi nga xam ne ñoo teewal réewum Chine ci Sénégal laaj yooyu mooy ndax dañ ñoo may ñàkk yi wala dañ ñoo jaay ñàkk yi bu nu ko xamee dinañ xam bu fekkee dañ ñu koo jaay ñu sant ndax réew loolu la fiy jariñ njiitu réew loolu la fiy jariñ nguur loolu la fiy jariñ ñu xam ne itam nekkul ne Macky Sall la ko jënd ci poosam waaye ci jibaam la jële xaalis déedéet suñu galak maanaam suñu impôt yi ñuy dajale moom la dem jëndee ko ngir ñu faju bu fekkee ne nag dañ ñu koo may foofu ñaari milliards yu teg ñaar téeméeri millions am na ci jibay kum dugg maanaam am na ci poche bu mu dugg loolu nag jotoon na fee xew wala jotoon na fee am ci ceeb bi nga xam ne moom lañ saax-saaxee am ñuñ ko jox ñu gaaw jëndi ko la dem ak dikk ba nga xam ne mooy yaale ceeb bi di ko yóbboo ko indi itam la ca xew ñëpp xam nañ ko kon képp koo xam ne nii sa réew soxal na la ngay mëréew muy citoyen boo xam ne bëgg nga lu leer bëgg nga teg ñii ñu jiite ci yoon woo xam ne nii yoonu bu ngeen ñu defalatee indil leen ñu lii firndeel la ngeen def mën ngeen a dem ngeen bindu ci loolu nga xam ne mooy pétition bi dinañ dugal lëkkalikaay gi ci fi nga xam ne foofu la ñuy leerale muy description yi. leneen li ci tegu nag mooy njiitu réew mi def na ak ci wol tey di ci wax lu jëm ci ñaar téeméeri junniy ñàkk yooyu waaye laalu ci benn yoon ci ne ndax dañ ñu koo may wala dañ koo jënd waxu ca benn yoon dafa tëb loola daal di dem. bu ko defee askan wi itam ñi nga xam ne am na ñu ci jot a torlu maanaam signé loolu nga xam ne mooy pétition bi ñoom ñu ngi sàkku leeral ndax leeral dafa am solo ci am réew. démocratie ni ki ni ma ko waxee nekkul ne dem woote rek la démocratie mooy ngay saytu yow ñi nga fi teg nan la ñuy doxale réew mi ndax bu ñu fàtte ne réew mi yamul ci nun dafa am ci loxo yuñ ko fekk. am loxo yoo xam ne ci la tegu muy sunuy loxo ñu war ko fee waccal sunuy doom te sunuy doom yooyu sunu deret lañu ñun ñoo leen jur kon war nañoo fexe ba réew mi ñu leen di waccal doon réew moo xam ne réew mu jub lay doon réew mu tegu ci yoon lay doon waaye réew mu naat te suqaliku lay doon di leen fàttali ne des na ko door talaata waaw talaata bii di ñëw ci fépp fi nga xam ne mooy ci réew mi ñiñ ciy njëkk a ñàkk mooy ñiy yëngu ci paj mi ginnaaw loolu dinañ ci teg ñi nga xam ne dañoo am wopp yu lànk kandaare ne dootul tàqalikook ñoom ñi ci tegu mooy mag ñi nga xam ne ëppal nañ lu toll ci juróom benn fukki at kon tey jàngat bi lii la di sàkku képp koo xam ne leeral ak set ak jub yitteel na la nga dem signer pétition boobu noonu nga dem torlu pétition boobu su ko defee nag muy laaj yoo xam ne dafa jëm ci njiitu réew mi jëm ci Abdoulaye Diouf Sarr waaye jëm ci ndaw ñi nga xam ne ñoo teewal Chine ci Sénégal di leen laaj ne ndax lii da ngeen koo may Sénégal wala Chine ci boppam daf koo jaay Sénégal ndax Chine mënta jaay mënta may réew yëleel yépp ba noppi jéggi Sénégal di ko jaay ndax Chine jotoon naa may réew mu mel ne Rwanda li nga xam ne mooy université may Togo li nga xam ne mooy hôpital may Sénégal bañ ne ko luñ lay may moom dafa tànn stade boo xam ne dañ fay bëree kon warul mën a ñëwaat fii ba noppi di ko jaay li nga xam ne mooy ay ñàkk wala bu mënee nekk itam war nañ koo leeral ba ñu gis ne nii la ñu doxale ba lii mën a am kon nu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu leen vidéo bi neexee bindu leen ci sabaltomb.com ngir dooleel xët wi jërë ngeen jëf